jàngeen jëf cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun tënk xibaar yi nag dañu koy dooree ak manifestation bi nga xamante ni warees nañu ko am ngir rek ñaalu yokkuteeg njëg yu seer yi nga xamante ni moo jëm ci dund gi fii ci réewum Sénégal ñu waroon ko am nag ki waroon a amal nag ndi waa ñoo lànk nag loole nag mujjee nañ koo tere bu ñu sukkandikoo suñu naataango yi faree ci Dakar Actu nag nga xamante ni ñoo daal dee joxe boobulee xibaar nee daal autorité yi dañoo tere boobulee marche nga xamante ni si ñoo ngi ko doon amal foofee nag ca place de la nation jàpp rond point bu RTS ni ki ëllëg ak jàmm àjjuma yem mbokk fukki fan ci weeru Satus Mbar ci atum 2021 source yu ñu daal dee jot na xam ne nag beneen manifestation jëm ci wàllum cherté que dund googu daanu ko amal niki dimanche fukki fan ak ñaar bu 9h jotee jàpp ñaari waxtu ci ngoon ci banlieue bu Ndakaaru ca lycée Seydina Limamou Laye naka foofee naka fare ca département bu Guédiawaye. woyal xibaar yi wax ci kàddu yi ki nga xamante ni moo fi nekkoon élimaanu jëriñ ba woon nag di Abdoul Mbaye ne daal dafa gàccewu lool ci léeg-léeg rek wàllum trafic de passeport diplomatique yi nga xamante ni si ñoo ngi koy tudd te loole sax ay député daal di cee laale ak yenn ci maire yoo xamante ni ñu ngi faree ci mouvance présidentielle bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu Abdou Mbaye ne daal sénégalais yi tàmm nañu commencé genre trafic yooyee président bu parti ACT nag xamle nag lii mooy li nga xamante ni si moom la président Macky Sall digi woon ni wàllum rupture doole nag dara amu ca bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom Abdoul Mbaye xam ne nag yooyu le kàddu mu yëkkati rek suñu naataango yi laas dal di koy jébalaat ne daal lépp a ngi tàmbale ci faux décret Petro-Tim waaye itam faux médicament ak fausse statistique de production nationale yi nga xamante daal ni koy jég wàllum faux billet itam ak itam faux passeport loole nag bokk ci li nga xamante ni si am na fi waaye nag dañoo mujjee am la ñu duppee grâce présidentielle loolee tax mu ne daal loolee bu amee bu bari lool kenn warul ko lu muy son excellence président de la république Macky Sall de kaddu yoo xamante ni Abdou Mbaye moo ko dal dee yëkkati ñu wax ci leneen lu àddu rek wàllu njàngale li nga xamante ni si moo di ab xayma bu dal dee fës te xam li nag téeméer boo jël juróom-benn fukk ya ci ay soxna daal ñoom mënuñoo lire mënuñoo bind lu baax loolee nag nekk ab xibaar boo xamante ni si ñu ngi ko dal dee jox suñu naataango yi fare ci Walf Quotidien ki nga xamante ni mooy directrice de l'alphabétisation et des langues nationales moo ko dal dee xamle bu ñu sukkandikoo nag ci Ndeye Naam Diouf nee na daal 54% d'analphabètes nag ñu recensé ko ci réewum Sénégal loolee nag laale ci programme d'alphabétisation boo xamante ni si jëm na ci taux de 70% d'acquisition ñu noté woon ko nag ci évaluation jëm ci première phase recherche action sur la mesure des apprentissages ak alphabétisation mu nekk nag xibaar boo xamante ni si mu ngi tukkee ci ñooñ boobee nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllum njàng ak njàngale jëm ci wàllum alphabétisation fii ci réewum Sénégal ñu dem ba ca diwaanu Ndar Géej ja wax ci accident bi nga xamante ni daanaka nag moo doon waxtaan wi ci boobule dëkk nag di Saint-Louis du Sénégal benn bateau daal moo fa daal dee mbëkk beneen gaalu looco ca biir géej ga loolee nag daal dee dem sax ba ñàkk si koo xamante ni ñàkk na si bakkanam niki tey jile niki démb foofee nag ca diwaanu Ndar bu ñu sukkandikoo si naataangoy fare ci rajo Futur Média nee na bateau boobee nag daal dee def jéye ji nag moom ba mu noppee dafa daal dee daw ci biir ndox mi kenn gisagu ko moom nag di gaal googee mu ngi defoon toll ko juróom benn nappkat waaye nag kenn ka moom mu ngi amoon fukki at ak juróom benn moo daal dee ñàkk bakkanam ci biir ndox ma bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi jotee ci nappkat yi Saint-Louis yooyu nag nee nañ daal ñoo ngi def ay recherche ci biir géej gi pour rek jéem a xool boo xam ndax bateau boobee daanu ko mun a teg loxo waaye bu saa ci tembe gisaguñu ko waaye nag saytu yaa koy wéyandi foofee ca diwaanu Ndar Géej ñu dem ba ca Kaolack wax ci beneen accident boo xamante ni am na foofee ca dëkk Kumba Mboose googee nag ab véhicule nag ba ñu duppee car Njaga Njaay moo fa dal dee daanu te ji suba fa tolloog pont Serigne Bassirou Mbacké ex pont Noiro fa jegoo nag ak yoonu Nioro ba nag bilan bi nag xaw naa métti ndax lu tolloog ñaar fukki doomi aadama ak ñaar ñoo ci am ay gaañu-gaañu juróom-benn nag ay gaañu-gaañu métti lañu mujjee am ñoom ñëpp nag rawale nañ leen foofee ca hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack mu nekk xibaar boo xamante ni si ñoo ngi ko jëlee suñu naataangoy fare ci syndicalisme.net mu ne nekkat beneen accident boo xamante ni dooleeku na ci lim gi fi jotoon a am ci accident foofee ca diwaanu Kaolack jeexale xibaar yi ak tolluwaayu mbas mi di Covid 19 tey jii nag la ñu gisaat rek ci jàngoro jooje ña ca jot a ñàkk seen bakkan nag nee nañu toll nañ ci juróom-ñeenti doomi aadama Sénégal nag ba fi mbas mi duggee ak léegi lu toll ko 1825 doomi aadama yoo xamante ñàkk nañ seenu bakkan tey jii nag 43 personnes ñoo laalewaat ak mbas mi 2 cas contact lañu 41 cas communautaire ci test yi ñu def nag toll nañ ci 1822 mu nekk nag xayma boo xamante ni si mu ngi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale jàngin jëf cher internet yu seen site d'information bi di syndicalisme.net lii la ñu amoon yéen a yëggee leen ko ci xibaar di leen jaajëfal di leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar jàngin jëf